jaajëfatee sama gars yi xoolal Kayz foofa yaa ngi nii xam nga sama gars yi ngi nii kii mooy Moussa Camara kii mooy Kayz capitaine Kayz commandant président du monde entier tas kii kan la Medoune Diop moom sa sant bi rek nga woon soppi saa waay parce que yow moom da ngay tàkk. Camara Moussa nee na Serigne Touba moom moromu Serigne Touba la xam nga kii nu mu tudd waaye kii waa ji dafa ma bett mooy kan sa Jiji. Man dafa bett quoi parce que moom boo koy xool kanamam bi il a l'air d'un gars réfléchi il a l'air d'un gars boo xam ne xam nga ndeysaan xam nga respectable quoi mais après boo ko déggee muy wax ak ni muy def kanam bi kanamu jaabal quoi xam nga ak sourire bu sew boobu noonu affaire de xam nga pour moom muy manipuler nit ñi nii il est satisfait de lui quoi xam nga donc c'est le même groupe ñoom ñii ñoo wootante bi Xalaat TV defee seen vidéo bi ñu ne kaale ñu attaqué ndoo ko ñoom ñii nii ñoo wax waaw man boog personnellement ñoom ñii laa gis. ñoom ñoo génn kalaate ñoom nag ñooy ëxlu buruxlu les buruxlukateurs arrêtez de buruxlukater waay s'il vous plaît manipulateur que vous êtes s'il vous plaît on sait qui vous êtes on sait ce que vous voulez vous êtes le démon mais vous êtes pas l'ange quoi même l'ange est le démon ce gars là day jéem a ressembler à Serigne Touba pour xam nga alors que du ci dara kii moom c'est le diable il se cache pas il a ses cornes il se cache pas waaw Lucifer Morning Star kii mooy tas trop le capitaine du peuple war kii doo ko faa quoi Kayz papa na ak a sañ wax loo xam ne xam nga nee na Touba day am terrorisme gars yi pour gars yi tiit non kon duñu dem Touba duñu dem màggali comme ça après gars yi demul màggali ñoom ñu subli seen biir non mais attendez yéen ay dessin bi ngeen di dund wala ay film ngeen di dund wala xew lan la quoi xam nga brûlez vos mondes et laissez notre monde en paix merci beaucoup quoi sama gars yi jaajëf te au diable